li ni mel di ñu may ñu dalal suñu gan invité de la rédaction Talla Fall moom la ñu dénk jokkaloo gi marketing ci Génération Foot Talla Fall dalal la jàmm ci sunu Label TV. maa ngi leen di fay di kontaan ci invitation bi parce que aussi tamit maa ngi fi door a teew donc je pense que c'est une première et maa ngi ciy kontaan loolu. am ngeen ndam bég ngeen ndax Sadio Mané ku ko wax tamit wax Génération Foot ñaari ñoo jaxasoo. waaw c'est vrai que quelque part ñun ñëpp ci kontaan bu ndamu ñëpp la parce que ndamu sénégalais yi la d'abord dans un premier temps et après aussi tamit mu nekk pour man dama koy décerner Madi Touré lu tax parce que moom moo initié projet bi te projet bi mu koy tàmbali benn table la woon ak ñaari ballon. ban année la woon loolu. c'était en 2000. boobu dara amul dara nekkul kenn gëmuñu fu ñu daan dem di fëgg nit ñi duñuy faale et c'était vraiment dur metti woon na lool. kon loolu yëpp la leen yàlla di fay tey jii nii am dëgg la parce que loolu aussi tamit donc mooy satisfaction bi nga ciy am parce que da ngay xalaat fi ngeen jaar ak fi ngeen jaar ak Sadio. dëgg la parce que conditions yi ñu nekkee tey bokkul ak conditions yi ñoom Sadio Mané nekkee woon Génération Foot. ok Sadio Mané ban période la ñëw Génération Foot ñaata temps la fa duré. Sadio mën naa wax ne bi muy ñëw Génération Foot def na fa 2 ans. d'accord 2 ans yoo xam ne ñu ngi dëkkoon Bambilor. ok Sénégalais yu bari boo leen di wax sax place yu mel noonu nit ñi dañ koy xaw a fàtte mais mi ngi nekk ci Sangalkam. dans le département de Rufisque. bien sûr donc Bambilor bien sûr. voilà donc loolu boo ko xoolee tey xool jaar bi xool jamono yooyu nga xam ne amuñu moyen. dañu loué woon benn villa dëkkal leen fa ñoom génération ñoom Sadio Mané ñoom Mayoro Ndoye Abdallah Ndour bi nga xam ne tey mi ngi joué Sochaux donc ñooñu tey ñoom ñëpp bu ñu gisee Sadio Mané quelque part dinañu kontaan. parce que dinañ ne ñoom ak waa ji ñoo ko seqoon Génération Foot et tey moom moo nekk 2e ballon d'or. d'accord justement symbolique boobu noonu. mu jógee ci Génération Foot. formé wu tey dem ba ci bitim réew. ginnaaw numéro 1 bi moom moo ci tegu ñu bëri sax jàpp ne xëj na yeneen i réalité ndax yeneen i réew ñoo ko waral waaye am na mérite loolu symbolique bi en fait ci gis-gis ginnaaw jéego yi ngeen def ni ngeen tàmbalee ni nga mu mettee ba tey lim leen indil. mais loolu je pense que li ngay mën a rafetlu mooy ñi ci doon liggéey ñooñu ñëpp tey seen ballon d'or la. d'accord parce que dañ jàppale Sadio bu ñu la nettalee sax soxna si doon jaay foofu ci Bambilor taabal bi mu yore woon di jaay mango Sadio di ñëw di toog foofu di waxtaan ak moom dem nañ fa jamono yële passé di waxtaan ak moom mu won ñu ne fii la doon toog ak Sadio. mu koy daggal ay mango di ko jox donc muy waxtaan ak moom te ñooñu ñëpp tey boo xoolee c'est sur le plan émotionnel da ngay gis ne voilà émotion ñoom ñëpp jàpp na leen mais aussi tamit moom aussi tamit daf ci am mérite moom ci boppam Sadio parce que liggéeykat la. c'est un garçon introverti mais xam na fi mu bëgg a dem. am na benn documentaire film bu waa France 24 def. ci CAN bi. ci Sadio Mané ci la ñu ñëwaat ci Génération Foot. amoon na kenn ci ñi ko doon encadrer les entraîneurs amoon na ci kenn koo xamante ne dafa dëgëroon daawul woon may dara Sadio Mané. donc loolu yëpp muy wane ne quelque part xëj na njëriñ bi la ñu gis. tey rek waaye ni ñu koy waxee cey la mu am lu ne cey la mu daj na quand même. daj na lu bare parce que même moom parfois xëy na doon na jàpp ne sax góor googu ñuy wax Malang Mané. voilà Malang Mané. c'est un ancien athlète. d'accord. qui a eu à faire 2 Jeux olympiques. un vrai champion. vrai. Malang Mané moo nekkoon manager général Génération Foot. Malang Mané ñoom Babacar Gueye yi nekkoon équipe nationale ñoom Dino Djiba ñoom Diafara Sakho yi yëpp Malang Mané moo leen formé. ñii ñëpp Génération Foot ci Génération Foot Malang Mané la. que je salue au passage. te di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd. allahumma amiin. waaw parce que moom tey liggéey boobu ci moom la tàmbalee ñi ñëw ñëpp dañu fekk boobu ñu taxawal li nga xam ne mooy base bi fekk ko fa
daal di nag continuer am mérite continuer mais rigueur bi mu amoon ci Sadio exigence bi mu amoon ci Sadio doon na dem ba mën a yaakaar ne sax est-ce que góor gi bañu ko. dëgg la te tey voilà xam na li nasaraan di naan qui aime bien châtie bien. châtie bien donc quelque part moom loolu séqoon na ko ak Sadio ba nga xam ne tey Sadio bu toogee bu xelam dellu siwaatee dina xam ne li nga xam ne mooy valeur génération foot travail rigueur discipline loolu. slogan boobu ñu teg foofu noonu pour ku ñëw mën ci jëriñu moom vraiment daf ko doon incarner pas Malang Mané te transmettre na ko parce que xam nga entraîneur dafay war a mën a transmettre et il te faut être déjà pédagogue. dëgg la xam-xam bi nga am nekk yarkat nga mën a defar nit. nga mën a tabax nit. moo tax ñun génération foot dañ naan on forme des hommes parce que nit bu weesoo sa carrière sportive après. dafa am lu ko dese ci diiru àddunaam te loolu il faut que nga ñu préparer la taataan la defar la ba nga xam ne après yow di nga mën a taxaw parce que sportif yi en général dañ leen di critiquer ci seen ingratitude. dëgg la. gis nga prix bii ñu njëkk a jox nii tey Sadio Mané c'est parce que dañu bëgg a yee ñeneen ñi. ne leen ut leen royukaay. dañu bëgg a joxe leçon aussi quelque part. mais moom laa la wax. mooy dañ leen bëgg a yee ak décomplexé totalement ku ñuul la fii la formé woo et tout le reste. non même plus pire c'est que message la bu ñu leen di lancer parce que jour yi dañu bari xaalis ah. dëgg la. am nañu mu xaalis nag. takku am nañ ko macha allah. waaye xaalis bi luñ koy def après mais xaalis bi bul fàtte ne. war nga ci mën a dimbali pour lan la au finish. xaalis non même pas pour lan la yaa ko liggéey yaa ko moom yaa ko mérité mais que boo mënee dimbali dimbali nit ki te yàlla tax. gis nga le grand basketteur sénégalais démb ci altine gi dañu doon joxe li nga xamante ni. li muy def mënoon na ko ci bañ a fekk. dëgg la waaw moom tamit ku social la. xam nga yooyu ay message la yu leen di jox comme Sadio Mané macha allah. voilà gis nga yooyu nag dafa war a yee ku ne man maa ngi football. parce que yéen benn époque bi révolu na li ñu doon gis suñuy star wala suñuy légende de football ñuy ràññeeku ci naka sudul noonu ak ñoom seen loolu yëpp Sadio Mané tey mel na ni ñëw na dindi loolu yëpp def na ko comme léeboon lippoon joxe beneen leçon. mais leçon boobu nag moom mooy message bi ñu leen bëgg a lancer pour ñëpp. que ñu bañ a jàpp ne ñoom rek am que ne boo amee mënal bokk. solidarité dimbalante social gestu fàttaliku démb. boo xoolee da ngay jóge ci groupe boobu ñooñu tamit dañ ci jàpp pour nga mën a yegg fi nga bëgg li Fatou Diom di wax bépp immigré boo gis ci Europe ambassadeur la mi ngi tiré derrière moom ay famille yu dul jeex. mais absolument parce que yow bu doon yow kese. doo yegg fi nga yegg tey bu ñu la mettre woon dans les meilleures conditions de performance. boo amuloon ay waajur yu baax yu la xamal sa diine ak ñoom seen xëj na doo am ñu mën laa nawloo pour revenir à kaawu Sadio Mané. mais xam nga même bu la sa ay waajur transmettre ay valeurs ci xale. c'est pas évident su fekkee ne amuloo entourage bi nga xam ne moom moo la mën a encadrer. dëgg la pour nga mën a consolider. ces acquis là. loolu bañ a réer. c'est important. environnement bi déterminer l'individu bi. c'est tout. loolu bu ñu la defaree sa kër. mais mën nga nekk seen kër sax ñu defar la chaque jour boo génnee ci mbedd mi environnement bi yàq la. ndamu Sadio Mané bi daf ñuy may tamit ñu taxaw. ci li ñu yàlla may suñu potentiel. avec le local. mën nañu bégloo ndax siggil nañu tey Sadio Mané kon jot na kon ñu gën ko jox fulla gën ko jox fayda suñu catégorie petite catégorie ba mu màgg comme noonu ngeen koy defee. mais loolu dafay wane ne formation rek a wóor tey boo xoolee équipe nationale bi gagné Coupe d'Afrique. ñi ci génn ci jàmbaar bu Sayer Seck. ñoom ñëpp ay produits locaux lañu. ñi ci majeure génn partie ci génération foot. et boo xoolee aussi tamit am na ci ñoo xam ne kañ la ñu tàmbali génération ci format équipe nationale bi mooy que depuis 2012. d'accord la ñu nekk ci équipe nationale boobu kii di Cheikhou Kouyaté kii di Saliou Ciss kii di Idrissa Gana Gueye kii di Sadio Mané ñoom ñëpp ci équipe bu 2012 boobu la ñu sosoo ci feu Karim Séga Diouf. yàlla na ko yàlla xaare àjjana. allahumma amiin. parce que foofu la ossature boobu commencé génn. ba ñu egsi ba 2022 c'est-à-dire 10 ans après
c'est-à-dire que am na loo xam ne ci sport boo koy def da ngay am patience mais aussi da ngay am persévérance. parce que bu ñu xoolee taarix bi ñu am mooy leçon bu ñu ci mën a tirer mooy Sénégal li mu jël Coupe d'Afrique il a fallu de 2000 ba 2022 pratiquement en fait boo patient wul boo ko fa xaarul njëriñ ba du la fa fekk aussi. parce que boo xoolee entre 2002 ci la tàmbali. dëgg la ci formation. c'est ça. mais formation bi aussi am na koo xam ne dañ ko war a delloo njukkal. muy El Hadj Malick Sy Souris. moom moo njëkk a créé centre Aldo Gentina. ci foofu la tàmbalee affaire bi boo xoolee ci équipe boobu Tony Silva góol bi. dëgg la ci la tàmbalee foofu. boo jëlee ñoom Salif Diao. jëlee ñoom Moussa Ndiaye. et tant d'autres il y a plein de jeunes sénégalais à l'époque yoo xam ne ci centre boobu. ñu bëri bay nañ ci seen waar def nañ ci lu bëri. donc fa la ñu commencé nag moom moo xàlle yoon wi ci formation. te formation boo xoolee am tuuti référence ci football mondial France 98. waaw dañu xool ne ñoom li ñu amul moo doon formation. d'accord loolu moo ñu manqué woon. ñoom dañu am joueurs yi ñu yore woon yëpp ñu ngi génnee ci seen ay centre de formation. Allemagne bi mu amee benn traversée du désert ki ñu naan Franz Beckenbauer ñu naan ko le Kaiser moom moo leen ne traversée du désert bi du dara. xam nga lan ngeen war a def da ngeen war a def benn réforme bi mooy képp ku nekk club professionnel war nga mën a am centre de formation pour nga mën a participer ci championnat. parce que léegi bu ñu ko xoolee Sénégal centre de formation bi léegi libéralisé wu nañu. macha allah mais loolu moo ñu waral tey parce que tey ñun bu ñu xoolee ci génération foot ñaata promotion ñoo jaar. ñaata promotion non bi Sadio Mané demee ak léegi Sadio Mané bi mu demee ci diggante bi. ñoom Habib Diallo génn na ci ñoom Ismaïla Sarr et tant d'autres ñoom Lamine Gueye ñoom ñëpp ba ci Pape Matar Sarr 10 ans après. D'accord. Pape Matar bi Sadio demee 10 ans après aujourd'hui il est à Tottenham donc formation dafa am solo. ci football. c'est-à-dire que boo ko gëmulee doo am résultat. li ñu naan loo doonul taalibeem mënoo doon sëriñam loo gis lu ne dafa am cëram ak àqam. Sadio est parti en 2011. 2010-2011. Pape Matar Sarr est arrivé à Tottenham en 2020-2021. 10 ans après c'est-à-dire que ci diggante boobu am na yeneen joueurs yu génn mais des joueurs de gros calibre yoo xam ne mën nga def ci ñoom transfert bi tax ñuy wax. parce que Pape Matar tey bi muy jógee Metz di dem. parce que ñi jaar seen centre bi aussi li ñu war a leeral mooy non seulement da ngeen leen di former waaye da ngeen leen dimbali tamit ci seen carrière. mais absolument da ngay ut agent boo xam ne daf leen di encadrer. di nga leen xelal comme tey Sadio Mané ni ko président Madi Touré sase ne ko xale yi jóge ci centre bi te nga xam leen nekk seen modèle dee leen woo. nekkal seen mag nekkal seen mentorat di leen xamal lan la ñu war a def yan sacrifice la ñu war a def parce que Sadio Mané boo xoolee këram. waaw modèle la. am na salle de musculation Sadio Mané am na macha allah un diététicien. macha allah. koo xam waaw wàllu wérgu yaram li ngay lekk ni ngay dundee loolu yëpp daf ci am solo. am hygiène alimentaire. moom moo lay éviter yenn blessures musculaires yi. am un bon temps de récupération di nelaw à l'heure 22 heures. mu fekk la nga tëdd. yaa ngi wax ci modèles yi ak leçons yi lépp jaarale ko ci sport bi. valeur yooyu noonu am ay valeurs yoo xamante ne dañ ko retrouver mu constant ci Sadio Mané. football kat la waaye fu mu jaar Liverpool ñoo ci mujj def seede. diineem caaxaane wu ko kafe wu ko. defal nañu ko anecdote yu ñuy raconté moom mooy nettoyer li nga xamante ne moom moo di toilette yi ci mosquée bi ci bile bërëb dañuy wax itam ne moom papaam dafa bëggoon mu continuer ak imama waaye imama bi il a fallu mu daw rëccee Casamance pour dund passion wam yeneen leçon yu ñu jàng mooy boo amee sa gént am say rêve boo ñafee bés dina ñëw nga am ci njëriñ loolu mu constant ci moom muy diine muy ngëm muy jàppale on se souvient ci Coupe d'Afrique bi mais bu defee choc ak góol bi ba ñu dem à l'hôpital yàlla daf ko fa yóbbu moom bi muy génn benn Camerounais bu nekkoon ak doomam ñëwoon pour faju amuñu woon lu ñu fajoo il a fallu ñu gagné Coupe d'Afrique bi pour kooku mu génn bénéficiaire bi mu génn pour wax ne xëj na mbaax boobu mu ma defal sama doom ji mu taxawu fekk ne dafa soxla woon ay soins man awma moyen xëj na loolu moom mooy li ko fay tous ces modèles là toutes ces leçons
tirer avec la magie du football ni ñu koy waxee te loolu yëpp ñu koy gis moom saa su ne mu nekk lu constant ci moom Sadio Mané. yàlla soo xoolee Sadio Mané y a la main de Dieu sur lui. macha allah yal na que Dieu continue de le protéger. Sadio fi mu nekkoon ci génération foot dafa amoon bi ñu nekkee Bambilor dafa amoon benn jàkk juste à même pas 50 mètres. D'accord. Il allait là-bas tout le temps fa la daan julli donc julli bi yàlla suturaal na ko li waajur yi namoon ci moom mu continuer di ko def ba fi mu nekkoon foofu ñu koy encadrer sorewul woon kon nit am na yoo xam ne bu la ko yàlla defalee dafay mel ni yàlla moo lay sàmmal boppam parce que Bambilor boobu ñu dëkkoon bi ñuy ut kër gi ñun l'essentiel mooy nañu amoon fi nga xam ne war ngeen am espace rek fu ngeen di ñu mën a dugal xale yi ñu mën fa dëkk mën fa lekkee mën a naan léegi bus bi moo leen di yóbbu par exemple ñu war a dem à Denis Birane Ndao ok parce que boobu amoon nañ terrain yi xale yi mën nañ entraîner foofu parce que loolu moo doon suñu priorité dañu ne nañu am fu ñu leen dëkkal léegi li ci des nañu jël benn bus amuñu moyen mais nañu ut bus ñu leb di ko fay ndànk-ndànk benn bus boobu ñu ciy soox. muy jël xale doon raama ko jóg daal. waaw muy soox àddina dara xëyul sotti. voilà quand même muy soox ak moom muy yóbbu xale yi di def navette entre Bambilor ak Denis Birane Ndao donc quelque part Sadio ci wàllu diine yàlla léeg-léeg bu namee ci yow dara xam na fi mu koy jaarale. yàlla mooy baaxal ni ñu koy waxee mooy sàmmal boppam nitam. xam nga donc loolu mu nekk ci moom nag parce que bu fekkoon ne waajuram yi aussi tamit dañ ko taataanul woon ci loolu xëy na mën na ñëw fële mu négliger ko ñu bàyyi ko. mais ñun aussi ci suñu wàllu bopp du lu ñuy fësal soxlawu ko mais nit ku nekk yaa xam li nga séq ak sa borom ci sa wàllu diine mais terewul bu fekkee ne nga yore responsabilité éducation ay doomu jàmbur. da leen rappeler ne leen saawaay da leen julli. di leen julli ay doomu jullit da ngay julli du ci ay wax bu waxtu wi jotee na nga ko def. ci say jëf la ñuy xamee ndax jullit nga am voilà te Sadio dem ba yàlla yóbbu ko mu nekk Liverpool aussi ci vestiaire yi ñu defal leen foofu benn espace prière moom ak Salah ne leen comme seen 10-15 minutes ñu julli moom. saa su ne seen coach da leen koy accordé. non am na dañ leen defaral espace prière benn salle ne leen léegi comme yéen diine bi. dafa bokk ci seen équilibre mental donc nañ leen utal foo xam ne di ngeen mën a jaamu seen boroom comme ça boo leen duggee ci terrain bi xam naa ne loolu dina leen yokk parce que dafay fekk loolu nekk na ci yéen ba pare et je pense que boo xoolee Angleterre côté boobu. waaye loolu yombul de. raw nañ ci club yu bare ci àdduna. nangul leen ko ñoom ñaar ñooy leen ñii xam nañ ne seen diine dañ ko parce que li ñuy wax li c'est des facteurs d'équilibre donc du coup Sadio Mané day joxe le meilleur de lui au finish. Absolument parce que donc ko yombalal c'est des facteurs d'équilibre. donc ko yombalal 17h da lay fekk foofu ci vestiaire yi ñu ne leen am ngeen espace boo leen mën a dem tàkkusaan fa la leen di fekk ci terrain yi en général fi ngeen di nekk dinañ leen fa aménager ba nga xam ne seen waxtu du leen raw. te autorisé nañ leen ko. te bu dee ku gore la day naan ñii tamit duñ ma gën a gore. c'est ça voilà. xam nga comme li ñu la naan donner c'est recevoir. exact jox nañ la lii yow it delloo li ñu la jox. mbaax boo gis mbaax moo koy fay. léegi nan la ñuy valoriser suñu potentiel ak li ñu am li pour que ñu am ay junni Sadio Mané. lenn nag am na Sénégal il faut que ñu nangu parfois di waxante yenn yi mooy. réforme dafa am solo. ay coppite yeesal méngoo ak jamono. nit da ngay avancer ci dara à un moment donné da ngay taxaw nga évaluer gis nga entraîneur yi fi nekk ak ñu yore centre yi ak joueurs yi ci seen bopp il faut que ñu xam lan la ñu nekk. ok da nga bëgg ñu amal ay réformes. ci loolu yëpp statut joueur. tey joueur sénégalais ñu def ci ay assises. non joueur sénégalais nañ leen defal statut qu'il soit reconnu par le ministère du travail le ministère des sports ñu ne le footballeur a un statut contrat maintenant c'est reconnu par le ministère du travail. parce que coupe d'Afrique bi mu fi ñëwee xam nañ ne ndeke suñu champion yi kenn amuñu seen fay ndekete. non amuñu statut. waaw moi qui te parle.
loolu du yoon waay. loo xam ne xale yaa ngi koy dund. yii am na ci une bonne partie mënuñu ñu indil mbégte bii nii yëpp alors que amuñu statut c'est paradoxal. Voilà, c'est paradoxal. seen contrat yi ça vaut pas grand-chose parce que club yi duñ leen fay 12 mois sur 12 il y en a peu qui le font et xale yi dañu choisir nag nekk ay joueurs professionnels donc kooku boo ko bëggee dimbali da nga koy jàppale jox ko benn statut qu'il soit reconnu par l'autorité administrative ñu xam ne xale yi tey am nañu statut du joueur professionnel léegi seen contrat lii la soo signé 2 ans da ngay fayeku pendant 2 ans te biir contrat bi mën nga ci dugal ay clause naan su fekkee ne am nañu lii yéeg nañu nekk 3e nekk nañ 2e nekk nañ 1er gagné nañ lii yooyu yëpp. am njort ne ministre bu bees bi ñu dénk tàggat yaram mi ngi dégg yooyu yëpp. c'est-à-dire que il faudrait pas que nag à chaque fois. chantier yi ñuy xaar liggéey yi ñu war a amal ñu mën a di am yenn ndam yi rek fàtte li nga xam ne moom mooy mën a. liggéey bi day wéy day continuer. ñu mën a consolider loolu parce que tey lu jëm ci wàllu entraîneurs yi aussi tamit il faut que ñoom it nit ñuy wax leen fan lañ jëm. naka la ñu war a mën a tamit am nañu solo ndax ñoom ñoo ñu ñooy formé parce que pour avoir de bons joueurs il faut avoir de bons entraîneurs. waaw di ngeen waxtu bi xoj nañu joxaat la rendez-vous ci xibaar yi ci kàllaamay nasaraan Talla Fall ñu dénk la jokkaloo gi foofee ci Génération Foot ak it marketing bi. waaw merci beaucoup en tous les cas. jërëjëf jaajëfal ko bu wér-wér moo nekkoon sunu gan Talla Fall yor jokkaloo gi ak it communication bi foofee ci Génération Foot fa la Sadio Mané jaar mu yemook li ñu cërale woon ci waxtu juróom-ñetti waxtu fii ak ay simili Khalifa Ndiaye dina fi teew dégtal leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan wa leen di ànd ak suñuy programme seen kóolute mooy suñu sakk jaajëfal nañu leen.